Sénégal maa yëg ngeen ni sama show ak Sen Petit Gallé édition 2024 mi ngi wàccee réew mi Sénégal a ngi neex été yu toj ànd ak ambiance ginnaaw bi ñu wàccee plage yu Malika rajaxe terrain ak apes Sen Petit Gallé ak sama show dellu siwaat ñu ne fan la ñu jëm place du souvenir africain fii ci corniche bi dimanche 4 août ndaw lu rëy ci demi-finale bu doy waar nara tàng jër ay ku nara remporter lii entre Abdoulaye Grand Yoff, Bébé Pikine, Mamgo Rufisque, Secka Thiaroye avec les stars du moment Momo Dieng. Mia Guissé. Gauche ou à la droite, dis-moi. Si tu veux en haut, en bas, dis-moi. Le tango, wala le 7, dis-moi. Me servir le. Jayla. Man sama sañ sa yow la. Ma belli yow la. Du kenn yow la. Ndaxte loo. Gentu gi jeex na léegi maa ngi nii di free. Ilsa. Moustapha Nayel. À partir de 16h entrée unique 2000 mën ngeen am seen ay ticket ca RFM wala ca place du souvenir mbaa ngeen woote ci 77 182 20 82. Île de Dakar Orange Master Office Meoulalia Like Bébé Rose les Clés Distingo Vision Holding Imo Sénégal Découverte Touristique Tougalfi.com Alba Trading Sapco Eau Minérale CO